أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه وموالاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi tedd yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara yi topp seen télévision Fatul Bichri ak seen télévision Guédé TV ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool tamay ko ak wér ñoo ngi ziyaara bu baax kilifa ak dëkk bi di Serigne Seydina Omar Bousso di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool tànd ko wér ngir waajtal màggalu Guédé 2026 moo waral commission culturelle bi ànd ak comité organisation bi ak commission communication bi ngir fas yéene incha allahu defal leen ay jëral leen ay kàddu yu seede yu bàyyeekoo ci mag ñi nga xam ne ñooy magu Guédé yi ñu ngi fii nag teew ci kanam kenn ci ñoom te mooy sëñ Abdourahmane Niang moom Serigne Bara Niang al imam ñëpp xam ko ci dëkk bi incha allahu taala moo ñoo ñëwal ci kàddu yoo xam ne day jëm ci Serigne Mbacké Bousso ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci bokk gi xam naa ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziar ko dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoog bokk yi bu ko defee ñëw ni ci waxtaan woowu incha allahu taala. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ bi joxaan ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen sant leen gërëm ci seen liggéey bi leen ci ndokkeel bu baax ci seen ci ni ngeen koy taxawee ci yoon wi yëpp leen ci gërëm bu baax a baax di leen nuyu bu baax a baax ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak xalifa Serigne Mbacké Bousso di Seydina Omar di xalifaam bi nga xam ne moo ko fi nekkal te am taxawaayu rëy ci Serigne Mbacké Bousso yoo xam ne taxawee na ko moom bëggam gépp yitteem jëpp pastéefam bépp mooy liggéeyal Serigne Mbacké Bousso rek ba mu jógee ba léegi lool ci def na ci loo xam ne it kawe na jor ci fànn yëpp nag ba ci barabam beeg jàkke jeeg jàngukaay beeg armel yeeg taxawaayam ci liggéeyal Serigne Mbacké Bousso ci dëkk bi lépp daal mat na sëkk def na ci ba def lu kaw ñor ñaan suñu borom yàggal ba leen fi yàggal moo ko Sëñ Muntaxa yàggal leen fi wéral leen te àggale seeni yéene moom nag moo ko Sëñ Muntaxa moom Sëñ Muntaxa jëpp moom wax ne moom ñoom ñaar yàlla moo lëkkale seeni mbir lëkkale gi nag moom leer na lool ci daje gi daje ci taxawaay liggéey yi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu ñaan suñu borom gën leen a dëgëral gën leen yàggal leen fi loolu wax mbakk Sëñ Tuubaa waaw Sëñ Mbacké Bousso nag li ma ciy laaj ci taxawaayam ci wàllu bokk gi moom bokk gi maanaam mooy mbusoo bi gi rek Sëñ Tuubaa moo ko jëloon def ko mu nekk diggam ak bokk yëpp muy doxal leen tigga moom nga xam ne lépp luñ ci taxawaay yi ci war a am ak luñ ci war a def moo ko daan taxawee Bousso bi gi nag mooy njabootu Sëñ Bousso bi yëpp rek te sëñ Massamba Faty magoon ci ak njabootu Sëñ Saa Bousso gi nga xam ne Sëñ Saa Bousso mooy rakk Sëñ Bousso bi mu boole njaboot yëpp lépp lu ci war ci taxawaay taxawoon na Sëñ Mbacké Bousso taxawoon na leen ko ñi ci war a jële li soxna ñi ci war a la wutali kër sampal kër ñi ci war a wutal ay tool lépp taxawee na ko ci ñi njabootu Sëñ Bousso bi gépp rakkam yëpp ak ki waa ko Sëñ Saa Bousso yi ak jarbaatam Sëñ Bara Niang mi nga xam ne moom nga ñëw tey ci gàttam nga xam ne yaay Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang mooy taaw Sëñ Bousso bi Sëñ Mbacké Bousso di rakkam Sëñ Bara moomu di jarbaatu Sëñ Mbacké Bousso Sëñ Mbacké Bousso it bokk na ci taxawaay yi mu ko taxawee lépp loo xam ne maanaam moo ko jàngal moo ko yar moo ko jàngal moom da ko Sëñ Tuubaa boole loon ci lépp moo def ci moom lépp bi nga xamee ne bii aji na ba ñëw itam ba mag gi tàmbali dugg la ko daal di jëli mesere fekk booba Sëñ Tuubaa moom moo ko boole woon ak sëñ Maam Mor Jaara
ak sëñ Modou Bousso taaw sëñ Mbacke Bousso ak ñuy dem ci Mame Mor Diarra bi sëñ Tuubaa joxe ndigal Mame Mor Diarra mu sanc Mesere 1912 la Mame Mor Diarra wax sëñ bi ne ko naa bëgg sëñ Baara Ñang sama suñ doom ak sëñ Modou Bousso doomi sëñ Mbacke bi suñ doom ak Mame Balla sama doom ma boole leen ñu yoral ma dëkk bi sëñ Baara Ñang moom laa def mu jiite jàkk ji sëñ Modou Bousso di ma jàngalal njaboot gi yëpp Mame Balla yoral ma kayiti dëkk bi noonu la leen boole woon foofa ñu nekk fa 1912 jooju nekk ci liggéey ba 1930 bi sëñ Tuubaa bi sëñ Mbàkke bi su jógee ci màkk gi mag gi tàmbali ñëw ca la ko fa jëlee mu ñëw ngir mu jiital ko mu yor ko jàkka ji nga xam ne moom moo bu ñëwee mu teg loxoom jàkka ji di ko jiite xam ne sëñ Baara ku di sëñ Tuubaa rek mosoo jiite sëñ Mbàkke Buso sëñ Baara moo ko daan jiite kooku moo jiital na ko at yu bëree bëri ba nii nga xam ne mu nga xam ne waxtu woon day julli si ne mu di ko jiite ba ni mu toogee xam nga suñu Mbàkke Buso dangaa na gannaaw bi wéri jàpp na ko ba nga xam ne yaakaar na juróom-at ci kër gi waaye lépp moom moo nekk élimaan ji jiital na ko léegi nag moo sëñ Mbàkke Buso taxaw moo xam ne sëñ Baara moom itam lépp lu ne ci moom rek ni mu doon taxawee rakkam yëpp mu tàmbale ko sëñ Moussa Faty nga xam ne moom mag ci mbusoo bi gépp ba ci ci mujj lépp loo xam ne taxawaay la boo xam ne bi des na ko taxawindi rek sëñ Mbàkke Buso taxawee na ko ci ñoom sëñ Or itam taxawaay boobu sëñ Mbàkke Buso amoon ci sëñ Baara ba jiital ko mu sëñ Mbàkke Buso jiital ko mu nekk ilimaanam sëñ Or mi itam bi mu ñëwee la taxaw rek la ma daal di jiital ci ne ma cër boobu sëñ Mbàkke Buso tegoon ci sa baay muy jiite jàkk ji teg naa ko sa loxo loolu mooy cër boo xam ne bi jëfe na ko ci suñ jëmm ji loolu itam bokk na ci li wéyal liggéey sëñ Mbàkke Buso li mu doon taxawee ci bokk gi loolu noonu la ko wéyale tey muy lu kii man nag ndax 1973 boobu sëñ Baara jógee la ma wax ne ma danaa nekk sëñ Mbàkke Buso nga nekk sëñ Baara ña ñu ànd liggéeyal lislaam xam nga loolu lu yéeme la xam nga te loolu diggante boobu ak ba ni toogee xam nga loolu ki naan moom muy lu yéeme rek waaw kon loolu itam ñëpp war ko xam war ko seede waaw jërëjëf la bokk gi xam nga du mbusoo bi gi rek mbusoo bi aafe la mbokk gi mbokk aafe la ak Mbàkke ak mbusoo bi waaw léegi yëpp la boo leen taxawee benn baal googu nga wax ne rek mooy li wér maanaam sëñ Tuubaa bu moom moo ko defoon mu nekk ku koy taxawal ci mboolem mbokk gi rek moo xam ci Mbàkke la moo xam ci Buso moo xam ci Afe la ñëpp maanaam moo doon seen kilifa ci lépp lu ci def luñ ci war a àtte ci ñoom ak lu ñu war a def lu ñu war a sampe ak lu ñu war a taxawee lépp sëñ Mbàkke Buso la sëñ Tuubaa ci loxoom la ko tegoon waaw moo doon jiitam ndax sëñ Mbàkke Buso sëñ Tuubaa dafa waxoon ne Mbàkke Buso moom mooy sama saahir mu sama baatin sëñ Tuubaa noonu la ko waxoon ne sëñ Baara sama baay nett la ma ne nee na sëñ Mbàkke Buso di nee na ñi ngi wax ñi jiitu ci sëñ bi ku ne fu ne ñu ko ki waa day yama tub la saraay bu teewee daañ xam ne Mbàkke Buso moo jiitu ci moom ci lépp nag te it loolu mooy li wér ndax moom sëñ Tuubaa sëñ Buso bi baayam da ko teel a boole ak sëñ bi lool muy léppam rek waaw kon loolu taxaw loolee nag moom ci cër yi nga xam ne dox na diggante bokk gi ak sëñ Tuubaa bokk yooyu yëpp nag la sëñ Tuubaa jël taxawaaye teg ko ci loxo sëñ Mbàkke Buso mu di ko taxawee ci ñoom ñëpp. di mujj waaw xanaa di rek ndokkeel sëñ Omar Buso bu baax a baax nag ndax sëñ Mbàkke Buso bàyyi na fi ak njaboot mu bari gannaawam tàmbale ko sëñ Mourou Buso taaw ba ak ñi ci topp ñëpp kenn ku nekk ba nga fiy teewee la nga war a def lépp ci taxawaay mat la nga ko sëkk ba ci sëñ Maxtaar Buso bi nga xam ne moo fi mujj nga xam ne itam taxawaay mat sëkk ci liggéeyal sëñ Mbàkke Buso daanaka moom itam sëñ Omar mi daje ak moom mbir ñu ànd liggéey yëpp gannaaw bi mu demee itam
la war la des ci mottali liggéey bi yëpp it mu mottaliwaat ko muy li ma la tëraloon léegi ci barab beeg jumaa jeeg lépp li ci war moo taxawaay bi mat sëkk daal. ñu koy léegi nag muy liggéey boo xam ne yaa suñu borom moo ko jagleel daal ci taxawaay ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen te leen gërëm di leen sant bu baax yéen itam. jërëjëf si Abdourahmane Niang ci kàddu yu am solo yooyu day mel ni xamal nañu lu am solo ci taxawaayu Sëñ Mbàkke Buso ci bokk yi. ñu wax ne Sëñ Tuubaa moo ko dénkoon bokk gi lépp luñ ci nos wala ñu koy nocc wala ñu koy def wala ñu koy dindi liñ ci war a digle ak li ñu war a tere ak kuñ ci war a taxaw lépp rek la ko ca waroon lépp def na ko. ñaan suñu borom fayal na ko yàggal fi Seydina Omar xalifaam bi te yàggal la fi itam nag nga yàgg ànd ak Sëñ Omar liggéey bu tedd bi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.